auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billah. mbokki diaspora mbokki Sénégal ñi ngi leen ziyaare kenn ku ne fi nga nekk ñi ngi naan asalaamaaleykum wa rahmatullah. soo gisee sama vidéo bi vidéo leeral la bëkk démb damaa nekkoon Bantamba ñu invité ma Bantamba TV émission pencum làmb bi ma ne leen combat Tapha Tine Franc bi ñu laaj ma si ma ne leen combat Tapha Tine Franc am na duma daan si kaw Tapha Tine woo sëñ Tuubaa xewal ma wax ko tegtal làmb gi wax la sarax làmb ndax làmb gi kuy daan na ba pare kuy daanu na kuy am ndam am na si ndam ba pare ndax làmb fi ñu toll saraxu làmb gee des ak tegtal làmb bi léegi nag fi ñu toll yàlla def na fi ñu toll sëñ Tuubaa xewal dugut loxoom si làmb gi moo tax ma génne leeral ñaanalu ma Tapha Tine si làmb gi ñaanalu ma Franc si làmb gi ndax man lépp lu may dugg dama siy dem ba jeex te dama am ay sotti am ay njaboot am ñoo xam fi ñu toll sëñ Tuubaa xew rek lañ toog kon man lu ma xas ba dugg xaw ma si benn engagement tey amaana tey su ma si duggoon nii laay taxawee ne maay ñaanal Franc wala ma ne maay ñaanal Tapha Tine ndax man ñaan gi mooy sama liggéey si laay suturu si la ma ñëpp xamee kon nag donte nekkuma si sama image laay gën a kii ndax boobu ba léegi ñu ngi bëgg a yóbbu sëñ Tuubaa xewal vaar si wàllu làmb te boobu ba léegi mayuma ko nit ki te yàlla mi ngi may suturaan kon daal naka àdduna gi yëpp képp ku dégg sama wax ji na ko partagé ba ñëpp jot si xam sëñ Tuubaa xewal làmb gi dugal si loxoom ñaanul Franc ñaanul Tapha Tine que la mer gañ lii daal laa ne woon dinaa ko yëkkati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billah. mbokki diaspora mbokki Sénégal ñi ngi leen ziyaare kenn ku ne fi nga nekk ñi ngi naan asalaamaaleykum wa rahmatullah. soo gisee sama vidéo bi vidéo leeral la bëkk démb damaa nekkoon Bantamba ñu invité ma Bantamba TV émission pencum làmb bi ma ne leen combat Tapha Tine Franc bi ñu laaj ma si ma ne leen combat Tapha Tine Franc am na duma daan si kaw Tapha Tine woo sëñ Tuubaa xewal ma wax ko tegtal làmb gi wax la sarax làmb ndax làmb gi kuy daan na ba pare kuy daanu na kuy am ndam am na si ndam ba pare ndax làmb fi ñu toll saraxu làmb gee des ak tegtal làmb bi léegi nag fi ñu toll yàlla def na fi ñu toll sëñ Tuubaa xewal dugut loxoom si làmb gi moo tax ma génne leeral ñaanalu ma Tapha Tine si làmb gi ñaanalu ma Franc si làmb gi ndax man lépp lu may dugg dama siy dem ba jeex te dama am ay sotti am ay njaboot am ñoo xam fi ñu toll sëñ Tuubaa xew rek lañ toog kon man lu ma xas ba dugg xaw ma si benn engagement tey amaana tey su ma si duggoon nii laay taxawee ne maay ñaanal Franc wala ma ne maay ñaanal Tapha Tine ndax man ñaan gi mooy sama liggéey si laay suturu si la ma ñëpp xamee kon nag donte nekkuma si sama image laay gën a kii ndax boobu ba léegi ñu ngi bëgg a yóbbu sëñ Tuubaa xewal vaar si wàllu làmb te boobu ba léegi mayuma ko nit ki te yàlla mi ngi may suturaan kon daal naka àdduna gi yëpp képp ku dégg sama wax ji na ko partagé ba ñëpp jot si xam sëñ Tuubaa xewal làmb gi dugal si loxoom ñaanul Franc ñaanul Tapha Tine que la mer gañ lii daal laa ne woon dinaa ko yëkkati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billah. mbokki diaspora mbokki Sénégal ñi ngi leen ziyaare kenn ku ne fi nga nekk ñi ngi naan asalaamaaleykum wa rahmatullah. soo gisee sama vidéo bi vidéo leeral la bëkk démb damaa nekkoon Bantamba ñu invité ma Bantamba TV émission pencum làmb bi ma ne leen combat Tapha Tine Franc bi ñu laaj ma si ma ne leen combat Tapha Tine Franc am na duma daan si kaw Tapha Tine woo sëñ Tuubaa xewal ma wax ko tegtal làmb gi wax la sarax làmb ndax làmb gi kuy daan na ba pare kuy daanu na kuy am ndam am na si ndam ba pare ndax làmb fi ñu toll saraxu làmb gee des ak tegtal làmb bi léegi nag fi ñu toll yàlla def na fi ñu toll sëñ Tuubaa xewal dugut loxoom si làmb gi moo tax ma génne leeral
ñaanaluma Tapha Tine si làmb gi ñaanaluma Franc si làmb gi ndax man lépp lu may dugg dama siy dem ba jeex te dama am ay sotti am ay njaboot am ñoo xam fi ñu toll Sëñ Tuubaa xew rek lañ toog kon man lu ma xas ba dugg xaw ma si benn engagement tey amaana tey su ma si duggoon nii laay taxee ne maay ñaanal Franc wala ma ne maay ñaanal Tapha Tine ndax man ñaan gi mooy sama liggéey si laay suturu si la ma ñëpp xamee kon nag donte nekkuma si sama image laay gën a kii ndax boobu ba léegi ñu ngi bëgg a yóbbu Sëñ Tuubaa xewal vaar si wàllu làmb te boobu ba léegi mayuma ko nit ki te yàlla mi ngi may suturaal kon daal nag àdduna gi yëpp yëpp képp ku dégg sama wax ji na ko partagé ba ñëpp jot si xam Sëñ Tuubaa xewal làmb gi dugal si loxoom ñaanul Franc ñaanul Tapha Tine que la mer gañ lii daal laa ne woon dinaa ko yëkkati asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu